di njiit la ci téléphone Serigne Saliou Seck. musiba bi nga xam ne suñu borom daf ko criminaliser fukki yoon ak juróom benn ci alxuraan moo mos a ne suñu priorité suñu borom criminaliser na ko ci suratul tawba suratul anfal suratul ankabut suratul anbiya yi suñu mbokk catholique yi itam kenn demul ñu def seen téere bi ñu wax Lévitique chapitre 18 verset 22 nee nañu coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination kon loolu nag ku jóg naan c'est toléré comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon da ngay wax lu la neex rek waaye ba Sénégal existé ba léegi musiba boobu kenn musu ko toléré te kenn du ko fi toléré waaw loolu la waraloon nag mois de mai 2024 ñu indi fi seen gan goowal Jean-Luc Mélenchon mu dem ci bërëb bu tedd bii di université Dakar amoo looy wax xale yi lu di fëgg sa dënd naan alors xale yi yëg ngeen ne maa nekk le premier législateur français bu jëkk a déposé texte de loi pour ñu daganal mariage góor jigéen xoolal boobu musiba sur les 125 ONG islamiques yi nekk Sénégal Jamra Cotte moo fippu woote conférence de presse dal ci kaw waa ji dal ci kaw ki ko invité di Ousmane Sonko loolu taxoon ñu dal ci kaw Macky Sall Sonko mooy kan ba bu Mélenchon ñëwee mu ne ko c'est toléré ñuy noppi ñu noppi parce que boobu c'est plus grave que le defe ne on n'est pas encore prêt yow nga ne c'est toléré góor jigéen ñi daal di acca nañ leen dem Sénégal c'est toléré ñu ngi fii fees fidèle daal di jël la destination Sénégal comme destination touristique depuis une semaine kenn sosolul kenn réseaux sociaux yi ñu nga fa ne gàññ di def ay selfie dem Gorée def ay selfie posté ay vidéo yu ñu jël ca Petite Côte Ngaparou Mbour di ko jàllale ci réseaux sociaux yi ak yi reetaane ki xaxataay nan nit ñuy kokkali Sénégal l'heure est grave maa ngi waajal benn conférence de presse semaine prochaine incha allah après dinañu dem seeti këru diine yi ne leen léegi góor jigéen ñi dañuy ñëw di ñu agressé fii dans notre pays te yéen itam foog ngeen jóg yëkk ci seen kàddu incha allah. liggéeykat yi bokk ci collectivité territoriales yi ñoom daanaka lañ doon xeex boobaak léegi mi ngi tàmbalee saafaraw ndax seen ndaje mi ñu doon amal ak seen ministre bi leen yilif nee nañu nag lañ ca génnee dal na seenu xel ndax moom Balla Moussa Fofana nee na daañ leen yokkal li nga xamante ni mooy seen payoor yi di salaire yi loolee balaa yàgg dara daañ ci jublu te it kii di secrétaire général ba bi ëmb syndicat liggéeykat yi di Ndiaga Diop nee na am na ci enveloppe boo xamante ni mi ngi aju ci lu ëpp milliard ci suñuy koppar boo xamante ne nii maanaam milliard ak xaaj ngir jagle ko nag téeméer ak fanweer ak benn ci ay maire yoo xamante ni seen doole àggut foo xamante ni mënees na noo fay seeni liggéeykat. gu ci transition boo xamante ni dina war a jàll nag ci lii di